dikkati na moom premier ministre des industries minières yi la nenn fi mu ne le Témoin yéene kaay naan maan ci ndaje bi ñu amaloon moom Amadou Ba nga naan leen du ñu nangu nag ngeen nekk ci réew mi di rootee ci réew mi yóbbu seeni gox wala duufal seeni poos askan waleen wër nekk ci ndóol Bougane Gueye Dany ci l'info yéene kaay naan kon mu Amadou Ba yaa wax lii kon xam nga ni yéen seen gouvernement gi ci boppam dañoo daal di lajj ci anam yu ñuy gérer ressources minières yi fii ci réewum Sénégal Tribune yéene kaay naan man en tout cas Bougane Gueye Dany yàgg na leen tuumaal ñoom nguur gi rawatina nag ci wàllug miin ni muy doxee ci réewum Sénégal ay gox-goxaan yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi miin gi daal di koy wër ñu fay daal di jëlee meññeenteef yi nekk ci suuf gi waaye askan wa nga xam ne ñoo fay yeewoo nekk ci ndóol goo xam ne maar day taali amuñu lu ñu fajoo amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan daanaka courant boo xam ne mën na leeral seeni mbir su weesoo miin yooyee amut Bougane Gueye Dany mel ni ku naan woon nguur gi acam yéen a xeeb seenuk askan yéen a ñàkk yërmande ci seenuk askan yéen a ñàkk taxaw seenuk askan bàyyi nit bàyyeekoo bitim réew jël meññeefu Sénégal yi di ko tibb di duufal seeni gafa ak di yóbbu seeni réew booba ngeen di seetaan seenuk askan ñuy tumranke ci seen gox yoo xam ne fa la ñuy jëlee miin yi nekk ci ndóol goo xam ne maar day taali Amadou Ba ci la Témoin yéene kaay mel ni ku naan leen lii mooy jeex ci réew mi de seen gafa di duuf askan wi di ndóol moo fiy jeex Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan dama ne yéen nguur gi xoolaat leen seen bopp ba noppi laataa ngeen di wax industrie minière yi ndax xaalis bi nga xam ne collectivité yi héberger société minière dañ koy dugal nguur gi da koo détourné askan wi waxuma la askan wi de manière générale de waaye askan wa nga xam ne seen gox la miin ya nekk gisuñu ko yéen ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñoo exploité mine bi ñàkkal fu la dem bay toroxal gox ya nga xam ne fa lañ sosoo fa seen teraanga di jugee ñi nga xam ne ñoo fa dëkk moomee ko ca maam ñu leen di toroxal njiital gëm sa bopp naan leen yéen nguurug Sénégal yéen a seetaan loolu yor naan man géyee nga naan leen yéen ci boppam tey nguurug Sénégal yéen a nangu boobu le échec 24 heures yéen a kaay naan man Amadou Ba kay moo jox dëgg njiital gëm sa bopp le mandat yéen a kaay naan man rax ci dolli moom gouvernement gu Sénégal daal di fekk si nañ njiital gëm sa bopp ci discours am l'évidence naan Bougane nga naan leen tey Kédougou bu nekkee ci ndool nguurug Sénégal lu njiit njaag yéen a cay njaag ndax ndool gi dëgg-dëgg yéen a leen ci fekk si réew mi ko dijee naan man en tout cas miin ci réew mi day dox na junni téeméer ak ñeent fukk ak ñaari milliards lañ doon def chiffre d'affaires ci 2020 ci 2021 bii ñu toll ci junni juróomi téeméer ak juróom ñett ci milliards ci 2021 mu yokku nag ci téeméer boo jël ñaar fukk ak ñeent ci 2021 bii rek ma ni la ñaari téeméer ak juróom benn ci milliards dugg na ci gaf ak nguur gi ci recette fiscale te lépp nag mi ngi bàyyeekoo ci société minière yi ma ne 2023 bi kon lan moo dugg kon xam ngeen société minière yi ñi ngi daal di andi koppar gu bari ci réew mi waaye koppar googee askanu Sénégal daf koo jëfandikoowul rawatina nag gox yi nga xam ne fala min yi nekk fu ci mel ni Kédougou boo fa demee gis ne ndóol goo xam ne mar day taali moom la askan wi di dund ndóol goo xam ne deesu ko andi génn nag laam-laamee te buñ yemoon ci ndóol loo leen rek mu neex dañ leen di tuñal lëkkaloo ceeg takk der yi di leen tegi ñaaw teef dem sax ba yenn saay bakkan yi di ci rot ci loo xam ne seeni suufu maama lépp feeñ ci ñoom tey ñu leen di tëntëñee xam ngeen ni ñaaw na l'enquête ko di jee naan maan la nar a ñaaw kay ba jéggi dayoo moom moo di nag bëgg-bëgg nguur gi nga xam ne feeñ na ci biir waa Benno Bokk Yaakaar ndeke dëgg-dëgg gaa yi ci boppam nag ñoo bëgg nguur lu ëpp fukk ci candidat daal di feeñ ci kangu majorité bi te fa mu feeñee moo nar a ñaaw ci Amadou Ba ndax diggante Jolof Njàmbur ak Fulaadu fa nga xam ne daanaka ñay woteel Benno Bokk Yaakaar foofee la ñu nekkee foofee nag ñoo daal di samp seeni mbër fa yàllaahu yéen kaay bi naan maan lii mbaatug làmbaatu kese ngir buur ci boppam gën laa jox bopp laas naan maan en tout cas parrainage yi door na moom Marème Faye Sall nag daal di soobu ci parrainage googee fas yéene nag ngembul candidat borom kër ga muy Amadou Ba mi nga xam ne mooy candidat président Macky Sall yónni Thiam mi jiite soxna yi APR yi nekk ci diwaanu Tëngéej ci waa Grand Place naan Amadou Ba rek diggante Rufisque Nord ak Est Ouest ba Sangalkam Bambilor ba ci Tiwaawoon Pël yónni ko yónni Thiam waxal yónni naan leen ñun waa Tëngéej rawatina soxna yi ma ni la candidat président Macky Sall Amadou Ba la ñu ngembul fasal ko yéene ndam Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan leen ndam kay yéen balaa ngeen di wax ndam ci 2024 wax leen ndam ci li ñu nekk nii ndax yéen a ngi jébbale ay contrat ci mine gi contrat yoo xam ne jaarul yoon ay prête-nom ak leneen am ci tey jii li nga xam ne ñun ñoo ko moom yow Amadou Ba nga jiite gouvernement bu Sénégal askanuk Sénégal gisu ci lenn ngeen yor woo xam ne bon na ñaaw na salte na tey jii yow Amadou Ba buñ la joxee suñum réew fu nu jëm yor naan ko tàkk te lii ma ni la moo nar a gàkkal candidature bu Amadou Ba bii 2014 ak tey Ousmane Sonko ma ngay wax nag ci loi des finances naan leen nañu leeral alal ji fu mu dugg Alioune Niane secrétaire général bu Cour des comptes daloon ci kaw ministre économie ak finance ba woon di Amadou Ba tey jii ñuy wax ne moom Amadou ci boppam ay milliards lay doxantoo yéeni kaay bi naan maan moo Amadou fu mu jëlee milliards yi nag te mbaa xam ngeen ni Amadou moomee ngeen bëgg dénk seen
seen réew mu doxalal leen seeni alal gérer leen fu muy dugg L'Obs naan ci démb lu toll ci ñaari téeméer ak juróom benn ci candidat jël nañ fiche de parrainage ba Le Regard yéene kaay naan ñenn ñi moom po lañ ko jàppee ku jóg retiré fiche de parrainage bi mel ni ku jàppeewul mbir mi sérieux Walf Quotidien naan en tout cas am na ci candidat yoo xam ni seen xel rafet na wax ja rafet na waaye mënuñoo yeey kenn L'Info yéene kaay naan man ñey retiré parrainage day Thierno Bocoum du ca bokk ndax nag génnee na boppam ci élection yi du candidat L'Observateur naan man ak bëri ay ndëgg sërëx moom parrainage bi Anta Babacar Ngom ci yéene kaay bi naan leen bu leen ma jàppee fii à papa Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay naan fi mbir yi tollu nii politique gu Sénégal ci boppam moo neex Sénégal moom mi ngi dox mel ni nit ko amul bët di tëñ-tëñi te làmbaatu sax ma ne la munu ko ndax amuti loxo ñu nekk ci réew moo xam ne amul gouvernement ka ko jiite mooy premier ministre bi fi mu ne ma ngay campagne yéene kaay bi naan man moo tax fonction président de la république ci boppam ñu tuutal ko ñàkkal ko fayda ci réew mi ba ku jóg ne damay yóotu baatu réew mi L'Info yéene kaay naan man monte Amadou Ba démb mu nga woon ca ñuy doxal réew mi doon wax nag ci entreprise minière yi nga xam ne daanaka askan wi gis ñu seen bopp Amadou Ba premier ministre naan lii day jeex ci réew mi daanu saytuwaat contrat yi xoolaat bu baax a baax nu ci askan wi gisee seen bopp Tribune yéene kaay naan man askanu Ranérou it léegi ñu gis seen bopp lu toll ci fukki milliards la ñu daal di débloqué ngir juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ci dëkk dëkkaan daal di génn ci lëndëm gi ñu nekkee moom Baba Diallo directeur général bu ASER naan lu toll ci juróom fukki nit ci diwaanu Matam Kanel Ranérou Goudiri ba ci Bakel daañu gis seen bopp fii ak 2025 ci leer goo xam ne daañ ci tàbbi jóge ci lëndëm gu metti gi ñu nekkoon laas naan man docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ma ngay wax ci joyanti l'hôpital bi jafe-jafe yi nga xam ne am na ci accueil ba ci saytu maladie ñu daal di koy rafetal ci réew mi libération yéene kaay naan man xeexoo ba amoon ca jokkul ñu doon dem Barça wala Barzak la ba ñu yekkale ay candidat ci geneen gaal boroom gaal yooyee jàppoon dañuy sàcc seenu moteur ñu daal di ñëw dal ci kaw gaal geneen gi loolee juróon ay coow ba fi mu ne am nay xale yoo xam ne réer nañ may ñu ngi ci ndox bi l'observateur naan man ca Matam jakartamaan bii ay soxna rek lay yeb bu demee ba ci àll ba daal di lay wàccee sàkku la bu noppee daal di jël la nga yor daal di dem ak moom laas naan man léegi soxna yi mën nañu noppalu ndax ñaawteef gu ñuy dund ci biir kër yi mën naa jeex ba ci mbedd bi sax mën naa jeex tegal nañ leen numéro 116 ñu mën ca woote duñu fay dara boole ka nga xam ni moo leen di fitnaal ak di leen